sa waajur wa kattanal ko dooleel di yaakaaram taxawu ginnaaw bu ko Sëñ Saliou Mbacké joxee man na maa waat ci Sëriñ Tuubaa ne Sëñ Bara ko jàpp man loolu xaw naa ci ndax Thierno nag Saliou yàgg naa ci aar Bara moom muy jëmm joo xam ne jàppale na ko ci saayir jàppale na ko ci baatin kon bu wootee nga ñëw Mbacké Balla si fii boo fi sànnoon Mbacké mu toj 95% yi ma ko waxee léegi dem nañu taw bi bari na wax dëgg yàlla ci kër mbooloo waaye teewul wax dëgg yàlla ñun waaye gis nga gars yi jàmbaar lañu baax naa ngi di fees del daa feesam ba ci bit du ma la présenté Thierno Ndiaye yaay kan sëñ Galas Kalsoom kuy say waajur Serigne Bara kuy sa maam Serigne Fall dëgg la waaw Mbacké Balla sa du ma sori ci présentation yi di la xamal ne sa waajur li ñuy jooy ci moom wallahi asim mooy jàpp man mii di wax ak yow de ñëw naa këram siyaar keroog ba muy dem ci maam Fall bu ñu yëkkati mooy Daaru Xudoos mu jàpp sama loxo dugal ko ci biir ñu jàppante ay loxo wër bu dem ne ci képp dara bu Sëriñ Fall bi dugg ci biir ànd ak ñaan te yaa noo génn waaye nag lay xamal ne jëmm ji nga xam ne mooy Thierno mooy sunu yaakaar. saa téema la am yàlla na ko sédd téema la am bi si kaw. waaye mën naa waat yàlla ne jàpp naa ne. da ngay jàpp ci laam yóbbu solo waaw waaw. ba tax moo di lépp loo xam ne lii war nañ ko def ci ab quartier. xëy na bu gën a yaatu mu jël kon bilaam mën naa ne su ma ci duggee mën naa jël waxtaan wi te dafa war a dàq te comme ni ko sëñ bi waxee di gën a soxla kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di lay ñaanal wax dalal jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax di la sant di ñaan yàlla yëpp di jënd sëñ Tuubaa gënal soo fa dañu topp mooy lii nga xam ne mooy quartier wii koy jàppale président Macky Sall di jàppale sëñ Galas lii ngay yor yéen jigéen ñi ma waxee léegi rek laay waxaat yéen a mën fa soxna Jaara yéen a mën fa xalifa général de Mouride xalifa général de Baye Fall yéen a mën fépp moo tax kër yi sax léegi yéen a ko moom soxna Jaara ko liggéey sëñ Tuubaa mu fay la kon nag sëriñ bi jigéen ñaa ngi nii déggaat nañ ñu kon kat wallahi la sin man dañoo ma doole kon ñu ngi sant baax di gërëm asalaamaaleykum ngay jaar bu baax a baax dina dalal jàmm parce que yéen a kat yi yàlla may leen ndam lii ngeen mooy élection yi ñu jëm nii ñu fas yéene woote kayit bi nga xam ne mooy kayit maanaam bi en face du benn bokk yaakaar yàlla na ko suñu borom defal ndam parce que yéen a kat yi sëñ bi waxtu bi gàtt na waaye am na ay tawat yu ndaw yoo xam ne danañ la ko jotali nga yóbbaale ñu ko muy parti bii ñu bokk nga xam ne muy APR di benn bokk yaakaar nga xam ni wala asim bi dañu daan wax naan ne parti bi ngeen bokk ak mobilisation kenn mënu leen wax dëgg yi fa yàlla buñ fa nekkee ba tey jii jëmm ji di seen Thierno Ndiaye moo ñu ci bàyyi ndax amul benn dërëm boo xam ne mag naa ñëw ci parti bi ñu koy séddale fii ci dëkk bi ab dara dugg ci parti bi mu saa bu ñu dem campagne wala ñuy dagale lenn moom mooy dégager ay moyens jox ñu ko ñu nekk terrain te jàpp naa ne bu ñu bokkee parti bi zone bii ñu bokk lépp lu fi dugg buñ koy partagé dañ koy war a jox suñu wàllu ñun waa Touba Ndiarème waaye benn dërëm mos cee jóge dugg biir Touba Ndiarème jaar na ñëpp tey ci zone bii ñu nekk nii waaw. waaw kon nit li ñu bëggoon mooy ñun zone bii ñu nekk wutal na suñu zone bopp boo xam ni lépp lu ñëw ci parti bi pour ñu koy séddalee muy góor ñi di jot suñu wàll muy jigéen ñi di jot suñu wàll loolu daal sëñ bi ñu ngi la koy dagaan di la ko yóbbante foo mën a
seen gannaaw tey ak ëllëg suba ngoon ndax li ñu yor ci ay bureau muy 20 bureau de vote danañ ko sécuriser ba buur élection yi bu fekkee ba ca ngoon bu ngeen déggee dégloo résultat yi kenn ba ñëpp danañ kontaan te wax nañ ko ngeen te danañ ko def incha allah wala jërë ngeen jëf waxtu dafa gàtt gën ñu koy guddal kon jërë ngeen jëf sant nañu xam naa ne seen xol sedd na waaye man na sama xol gën a sedd ndax ñu mën a àggee ndax sëñ bi dafa am yeneen programme yu jëm te xam nga baal ma dañ koy tax jërë ngeen jëf kon ngeen dégloo tuuti may leen ñu tuuti ñu àggale waaw jërë ngeen jëf kon Serigne Gallas ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare yaa sa bokk tedd yi nga àndal muy njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Mountakha Mbacké Serigne Khalifa général des Mourides ñu ngi leen nuyu baax góor ak jigéen mag ak ndaw di leen sant di leen gërëm ci jëf yi ñu romb ak yi ñu toll ak yi ñu jëm yëpp wax ci na gudd gàtt Serigne Touba ci boppam moo ñu boole fii boole goo xam ne ci bii ne lépp rafet lépp doon ay xéewal moo waral lii mën a am tey kon jërëjëf Serigne Touba ñi ngi sant kilifa yi nekk ci quartier bi yëpp bu ci tuddee sëñ Mountakha Mbacké rek mu dëkk ñu fii tudd nañu waa kër Serigne Touba ñëpp ñi ngi sant Cheikh Serigne Touba yëpp di leen gërëm di gërëm seen i njaboot bu ci tuddee sëñ Amdi Khady Fall nangu ndigal tudd nañ Cheikh Serigne Touba yëpp ñi ngi sant góor di sant jigéen di sant délégué de quartier yi ak imam yi ak président daayira ak président association yi di ngi sant leen gërëm ñoom ñëpp alors que président association yi fukki association ak benn laa fi créé fayee leen ñu am ay résultats ànd ak ñun mooy mbon yi ngeen fii tey kon wax ci gudd gàtt lépp sëriñ bi kon sëriñ Fallou Mbacké mii ñu dubbee ko sëriñ Fallou Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Fall di waajuram defal ma fii loo xam ne bii ne def ko quartier bi mel na mën na ko defal ci chef de village woo ba ñëw mu dénk ma Touba Ndiarème woo ba ñëw mu ne ma Thierno ma ne ko Mbacké dama la bëgg a gane si ndax sa maam yi nii ni fi nekkoon Serigne Touba sa baay nii fi nekkoon Serigne Fall kon loolu laa bëgg a yeesal dama faa bëgg a ñëw ma ne ko Mbacké heure bu ñëwee baax ñu yëkkati million jox ma maay gane sama bopp ma ne ko déedéet Mbacké dimbali ma rek mu ne doo ko jël ma ne ko déedéet Mbacké dimbali ma rek mu ñëw fii am na jaww Serigne Fall gépp am na jaww borom Touba fii Serigne Fall toog la Serigne bi toogoon kon loolu dara la man sampub Serigne Saliou la sampub Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sampub Serigne Mountakha Mbacké ñii la ndax béréb bi dafa am lu laaj muy diine ak l'islam bañ demee ba mbooloo bi yokku laa Serigne Bara ne ko Mbacké day foogal mbooloo bi yokku ma bëggoon nga dimbali ma bu fekkee am na ci ndigal ñu julee foofu it mu ne ma loolu Serigne Mountakha laa ko dégg demal boo dee nga waxtaan ci moom ma dem Serigne Mountakha wax ko Serigne Mountakha paka la ne ma fu it jotatee na la boole ilimaan fukki at ak ñaar njabootu Serigne Mountakha Mbacké jiit na ko fii jumaa ji bi jumaa ji noppee tam ma ànd ak Serigne Cheikh ilimaan ak sëñ Gallas Mbacké fajar nañ dem sëñ bañ demee ba am Mbacké jumaa ji noppi damaa bëgg ñu toll ba ilimaan mu ne déet ilimaan kat ña fa dëgg ko man seen leen ci mbooloo mi ko man ma ne ko
ko ñaar ñi man muy sëñ Galas ak sëñ Cheikh Diop mu ne bis baa naa yebal si sëñ Mountakha moo fi yónni am doo ji kon jërëjëf sëñ Mountakha di sant Serigne Touba bu baax di sant mbokk yëpp di leen gërëm rawatina jigéen ñi vraiment sant nañ leen gërëm bi ndax lii lañ fi nekkoon ci yeneen parti yi des yëpp ba tey lépp suñu borom ñu suturaal muy dox ma bëgg nag comme yàlla dogal na bind naa kayiti juddu bind naa ay carte d'identité ba am fukki bureau ak juróom-ñaar yàlla dogal ñu jël bureau yi suñ bokki caaween yi suñ sang yu baax yi andi ko muy ñaar fukki bureau ci quartier bi ñu war koo piloté loolu seen jëm moo tax ñu def ko kon na ngeen jàpp yéen ñëpp ci liggéey bi fexe ba bureau yi nga xam ne moom lañ moo leen fi andi sëñ Galas ñii di sënu sëñ Fallou Mbacke ñu jàppale ko ba mu gañe suñu bureau loolee nag la koy waral mooy ngeen delloo seen xel sa ginnaaw te xam ne man de yéen ñëpp laa fi nekk muy góor di jigéen di mag di ndaw loolu yéen ñëpp mën koo seere moo waral bi ma wootee te ngi fees dell muy taw am na ñoo xam ne ñàkk fuñ mën a dugg moo tax ñu def ndax defoon nañu mbooloo mi nag si fii ndax démb ci min bi la ma sëñ bi ne nga na nga woote ma ne ko sëñ bi dana jàmpo de ndax xaar ba min wi ngay woote de boo ko defee mbooloo ma ne te dafa nawet mu ne woote ñu ngi fekk baax ma daal di tàmbali woote sama bis joxe rajo bi yéene sëñ bi ni nga ko waajoon woote seen oto yi dugg ci kër gi xanaa ko wàcc sëriñ Tuubaa ndax loolu mbirum sëriñ bi la ndax moo sëñ bi doyloo ba dénk ma fii may xeex ci quartier bi ba def fi marché xeex ba def ci kër sëriñ Bara Mbacké Falilou sa kanam def fi juma def fi marché créer ay poste santé créer ay bourse familiale créer ay daara moderne créer ay forage loolu sëñ bi dara la loolu nag loxo sëñ baa ngi ci loxo état bi waaye ni seen def incha allah sans wàll dana ñëw loolu mooy xam ngeen ko. kon nag sëriñ bi nañ duñ mas a opposé au état président bi yàlla moo ko fi teg bilan yi ngeen di wax chef de village yi ñoo ko mën a wax parce que kenn ku ci nekk lu jóg sa quartier sa loxo lay jaar bu dee bee ñëw ci commune bi laa bokk bu ñu ñuy wax maa ngi toog président li mu def ci tër yi ëpp na fukki tëri juróom-ñett leen fi ne ci poste santé fukki poste santé pakaseen bi dem nañ ko sans bopp pare na incha allah sëñ Fallou maa ngi bëgg balaa campagne bi ubbi bala moo tëj ñu ubbi ko parce que loolu am solo ci réew. dëgg la def nañ fi daara moderne def nañ fi forage yokk nañ ndox mi yokk nañ courant bi indi familial lépp ñëw na xanaa lu ko yokk la ñuy wax kon sëriñ bi nañ jàppale sama jigéen ñii jàppale sama ndaw ñii ndax yàlla moo boole ñoom waxoon naa ne la sëñ bi de foo la neex dema ci dëkk waaye fii dañ fekk loo xam ne bii ne du yomb te loolu incha allah dimanche résultat bi dana génn ndax yaakaar naa ne 627 biir yu nekk ci département Mbacké local yi passé rek dañ ci am kenn amul ci am ñu benn mooy jóg ñu fenn lu may noonu ñu dimbalee Mbacké jox ñu zone yi njëkk bi ci dëkk bi ay erreur la parce que 74 villages ñu def ko fukki zone ak benn c'est pas normal man d'accord mu ci loolu dañoo war seet porte de voix yi seen responsable de base yi nga xam ne am nañ base am baat def dara seen base ñu cëral leen. sëñ bi Ngor moo ñu bàyyi ci parti bi de ak it na yor liggéey sëriñ bi ànd ak ki fi nekkal réew mi te loolu leen na ñëpp sëriñ Mountakha li wax képp dégg nañ ko bàyyi naa la ak sëriñ Touba dégg naa la ko man nag li war sama diggante daal la ñaanal te loolu da nga def sëkk kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di sant délégation yi ngeen àndal yëpp te di leen xamal ne zone yi sëriñ bi nañ ko sensé nañ ci wax nañ ko élargir parce que du dudd kenn ndax man du ma tooñ waaye zone yi moom moo ngeen wax parce que bu dul loolu moom ëllëg ñun du jël suñu may di ko def ci campagne man naa ko waat Serigne Touba l'islam yi passé sama kër laa jël 3 millions 500 mille sim moo ma tax a mën a campagne loolu ñëpp xam nañ ñu dem ba ci guddi mu taw 3 heures de matin laa woo ko yi ñu dem ca taxawal suñuy baax dem suñu préfet ci bagage yëpp mooy local yi jeex nii tey ci yàlla natt ma génn ba ñu sama dugub jox ma ab Jakarta moo yóbbu sama kër 4 heures de matin laa fa def te benn dërëm joxul nii sëriñ bi lu jóge ci parti bi di ak si fii xamal ne woote bi desee ñaari fan police dañu indi 35 personnes gendarmerie dañu indi 35 personnes ñu bokk nag biir wat yi ak ñiy séese te man du fi nekk mukk am ay gan yi Sëriñ Tuubaa di leen seetal
man naa ko wàcc yàlla fu vote ñëwee am nag laay jënd joxe 400 wala 500 000 francs ñu toogal lépp te loolu sëñ bi ginnaaw am na mooy jóge ci état ba nag suñu wàll nañ ñëw jël sama xaalis def ci état wax dëgg yàlla mënatuma ko sëñ léegi daal ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom defal ndam barkeb Allah ji fal sa maam nag li ma bëgg nga xam ko mooy moo fi nekkoon ne maay Sénégal def lu kenn def ñëpp doole ci moom bu jublu ñëpp ba tey jii yëf yi tuwaarkal la kenn ko def ne naan mën a mën diñ ko nuy na mën a mën a tëdd yow ana mu ëff sëñ bi yeewa ànd na yow 100% maa ngi joxe sama engagement di joxe sama bëgg-bëgg ci président de la République ndax moom bu sëñ Gallas mi faloo ragal naa ni yéen seen coow dana jax ci dëkk dafa nekk ci yow ndax Serigne Touba ànd naa noonu bokk Serigne Touba ànd na ñoom ñoom ñun nag fas yéene doon bay ay taalibe bulletin bii nag yéen ñi nga xamante bii ne yéen responsable de famille de seen tournée ci carnet bi nga xam ne kuñ ci woo jot la dañ nga ci jox lu bari loo xamante bii ne suuru woot yee bu muy duggee ci oto yi convoyé yi dinaa leen fay kenn ku ci nekk na yor bulletin bii di ko leeral niñ ko dugale ci enveloppe bi kenn du ko collé bu ngeen demee jël leen xob yëpp sànni jël bii nii lem ko ba mu jekk ngay dugal ci enveloppe bu ko kenn collé bi ñu collé tey bu baax yàgg nañoo politique yàgg nañoo dox ci làng gi mais nag yëf yi du mérite sens la kon nag yàlla suñu borom defal sens sëñ Gallas ñi nga sant la gërëm di ñaan suñu borom defal la tawfeex barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Fall di sant sëriñ bi de nu ngi nuyu ñëpp tur ñu naan góor ak jigéen mag ak ndaw di leen sant di leen gërëm dégloo leen Serigne Thierno ñu ngi lay sant bu baax taxawaay bi démb ak barki démb waaye rawatina engagement bii nga xamante ni jëlaat nga ko ci sunu kanam feddali ko ak nit ñi nga àndal loolu bettuñu ndax xam nañ ko ci yow ngir sa diggante ak Serigne bi mais sunu diggante ak yow mais sa taxawaay ci askan bi kon ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm bu ñu la santee sant nañ nit ñi bu ñu la gërëmee gërëm nañ la en tout cas li wér te wóor mooy danañ la gën a jàpp mais dañ la gën a jàppale incha allah jàppale say nit ñu ngi soññi nit ñi li nga xamante ni moo ñu fi dajale mooy bàyyi xel bulletin bi képp koo xam ne bëgg ngaa sottal li ñu nekk wala am nga yéene ci liggéey bi ci dëkk bi weesu fi ñu toll ba son excellence président Macky Sall àggale ko fi mu ko bëgg a àggale ba suba fi yéen àggale ko da ngay fexe ba 31 juillet nga jël bulletin bii nga xam ne rawatina jigéen ñi jigéen a ko jiite liste nationale ngeen bàyyi ci seen xel woote ko ñu mën a am ndam incha allah liggéey yi gën a yokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. خير البرية